mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen plateforme digitale bu Dakar Live TV Nakar ak Tiis moo ñu dugal ci bërëb bi ñu seet ci mami Babacar mami bu Serigne Babacar Sy mami bi nga xam ne yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ci wàllum diw muy yëngatu lool ci wàllum teint ak tamit di conseil yenn jigéen yi ci li nga xam ne dañ koy def ci wàllum liggéey daan seen doole mami Babacar lañ ñëw seet si tey ñu am na ànd ak méttit nag ñëw seet si ko ci li nga xam ne yaakaar naa ne ñoo ko bokk ci naqar bi nga xam ne muy génn àdduna bu Eva Solution di jàmbaar loolu ci askan wi nga xam ne ñoom ci la ñuy yëngatu ñu bàyyi mami Babacar mu nuyoog sénégalais yi laata ñu tàmbali suñu waxtaan ak moom mami ñoo ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax a baax di leen ziar di leen baalu àq di leen wax ne di leen jaale tis bi nga xamante ni ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk tey ñun ñëpp suñu kaw la daal di dal di ko ñaanal moom mi nga xam ne moo fi jógee di Eva Solution yàlla na ko sunu borom yërëm dara jëy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam yàlla na dëkkaale gu silaam ba Seydi Serigne Babacar Sy. waaw mami boo ñu doon wax kan mooy Eva Solution Eva Solution kan la. waaw Eva Solution nag mën naa la ma ne man miinu ma ko bu baax man sama borom kër moo ko miin bu baax ndax ñoom ñaar yaakaar naa ne yàgg nañoo xamante boobu Eva Solution sénégalais sax xamaguñu ko mu doon jaay ay fruits nekkoon ville léegi nag bu musaana jaay ba pare daan ñëw sama boutique gu jëkkër foofu la daan denc plateau mu koy dencal et tout ça ñu miinante fa wax dëgg yàlla bu may wax ne ma kii jàmbaar la yàgg naa doon jàmbaar vraiment yàgg doon liggéeykat. waaye seede bi benn la na mu meloon démb rek noonu la mel ba tey mooy lan ku am fulla ku am fayda ku am personnalité ku nangoo liggéey te yaakaar naa aussi bu ñëwee aussi ci réseau yi loolu la wone macha allah fulla fayda jom ak yar bu mat sëkk la wone ci réseau yi wax dëgg yàlla donc yàlla na ko sunu borom yërëm xaaree ko aljana dara jeey Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. ñu xamal ne kat que ci dundam dañ ko sànni korte moo waral mu génn àdduna seen liggéey bi kon day wane ne danger daf cee am. waa li ñuy wax foofu dañ ko sànni korte nag vraiment wax dëgg yàlla loolu mënuma ki sori bëgguma ko gëm vraiment te aussi mënuma ko gëm ndax nit moom yaakaar naa bu génnee àddina sunu borom rek moo am capacité boobu moom mi ko bindoon indi ko ci àddina xëy na àppam moo jot waaye kay li ñuy wax mooy sunu milieu bii mooy dañ ko war a rafetal duñ ay concurrent kenn ku nekk sa wërsëg nga ñëw jël si te yàlla sunu borom mi ngi la ko jox ba mu mat kon li ñu war a def mooy rafetal xëy na lii yëpp rafetal bu amoon ci sunu diggante xëy na wax yu ñaaw wala xalaat bu ñaaw du jëm ci kenn donc li ñu war a def mooy rafetal sunu diggante vraiment te xam ne kenn mënta ne lekk wërsëgu kenn waaye tamit kenn mënta rey kenn sunu borom rek man laa gëm ne moo mën a rey wax dëgg yàlla donc maa ngi gis nit ñi ngi affiché ay nit di wax ñi ñoo ko def lii ñi ñoo ko def laa di acharné wu ci ñoom donc loolu nañ ko arrêté ndax loolu rafetul c'est ça loolu rafetul te loolu du yëfu jullit jote woon nag ay nit dëgg la moo tax nag nit ñooñu ak ñeneen ñu dul ñoom war a bàyyi xel kenn ñun dañoo war a nekk si jàmm ndax tey ji yaakaar naa boo gisee nit ba xëy mu génn àddina xam nga doo ko jaale ji di nga am kersay jaale ji ko du dëgg te loolu yaakaar naa rafetul ci entre jigéen ak jigéen te mën naa ne bokkuñu sax fréquentation bokkuñu milieu bokkuñu dara ndax kenn ku nekk boo liggéeyee sa kër nga koy yóbbu waaw kon donc yu ñaaw yu jaru ko fi vraiment waxante lu ñaaw defante lu ñaaw lii yëpp loolu moo ko andi c'est ça. kon su ma déggee sa kàddu mooy Eva Solution appam dee moo jot rek moo waral mu dem wuyu ji suñu borom. appam moo jot ku sa app jot rek da ngay daal di wuyu ji wax dëgg yàlla mu demee anam yoo xamante ni anam bu rafet wax dëgg yàlla ndax day nee nañu ne dafa nekkoon en état ëmb jigéen boo xamante ni da ngaa ëmb yàlla jëlee fa sa bakkan directement aljana nga jëm. kooku nitu yàlla la nit ku baax la woon tey boo xoolee ay vidéo bi nga gis vidéo yu bëri day muur di jàng alxuraan doo gis musu ko dégg mu wax naka su dul noonu du saaga du xastante du werante du def amuñu ay vidéo yu ñaaw ci moom donc kon kooku nit ku baax la woon vraiment ak ni mu demee wax dëgg yàlla dem moom mënta ñàkk waaye ni mu demee dafa metti mooy dafa demee ndaw wante bu yàlla dëgg bu fekkente ni dëgg rek la yàlla bëgg bàyyi fi alal ju bëri moo tax gis nga yenn saa da nga naan est-ce que li ngay sonn ndax di nga ko fekke ndax ndaw la woon te lu teraanga bu xale di am ci réew mi am na ko teraanga bu xale di am ci réew mi ba di ko wane ne nii laa toll wala nii laa mel rek am na ko ndax maa ngi si seen dernière interview bu mu def mu ne dañ ma dugal ci
wonewu te kooku du woon man mu ne dañ ma poussé à ce que ma wonewu ma wone loo xamante ne waruma ko woon wone xaw ma sax man dégg naa daal wax na li ne peut-être nit yi xam nga nit ñi bu ñuy taxaw ñoom di wonewu mais loolu warul la pousser à ce que yow tamit ngay wonewu ku ne la amoo dara nee ko d'accord aw ma dara mais l'essentiel mooy man ñaanuma la lekk ñaanuma la naan dëkkuma sa kër dawaluma sa oto waaw kon man tamit su ma amulee dara tamit alhamdulilah sant yàlla ci li ma yàlla cërale ndax fii kenn mayul kenn dara kenn mayul sa bopp lu waay am yàllaa la ko may kon li la yàlla may bu ko def arme di ko ñaawalee nit ñi yàlla may la defaloo yàlla lu tax mu may la xëy na yàlla moom la moo ko neex mu séddalee ni mu séddalee waaye taxul na nga gën kenn donc yàlla wërsëg bi mu la may bu ko def arme di ko xeexee boo ko amee dimbali ki ña nga ko war a dimbali ki say xarit dimbali ki say mbokk dimbali ki say am di jàmm boo ko defee rek xam ne yoroo dara ndax ku toog fi nekk ni ba weer bi dee nga jël say mbokk yi amul lim nga dugal fa ceeb diwlin suukar fayal leen courant dootoo dese ñaari dërëm du dëgg kon fii kenn amu fi sunu borom rek am lu waay am ba yëg ne am nga won ko say mbokk ak say jegeñaala bu kenn xiif bu kenn mar man loolu laa gëm waaye gerte wane ci ay réseaux sociaux ndaxte yàggul ba nga jël say takkaay takkal ko nit ñi yàggul ba nga yóbbaale kenn ki sa oto yàggul ba nga dëkkal kenn sa kër kon lu waay am rek toog a savouré ko sant yàlla te bañ koo def arme te bàyyi ŋàññante bi ñu nekkee ci réseaux sociaux yi ak maa la ëppale jëg wanewu ji amul sens fii ñi bëri ko bu fees du yëngatu bëri ko bu fees du yëngatu ñi nga xamante ni ne nag am da leen a dab nañ xam ne loolu sunu borom moo leen ko jagleel may leen ko ñu sant mu doon ak cant ci ñoom cant gi dafa am nu ñu koy defee doo am nag dimbalee ñi amul ndax da ngay xool ba nga amulee woon ñi nga xam ne dañoo risque duwaale yaakaar naa ñoo sa doxeewuñu noonu vraiment kon nag nañu xoolaat sunu toogaay ak sunu taxawaay ak sunu doxalin parce que nag ñaaw na nag wax dëgg yàlla ñaaw na nag dëgg neexul ñaaw na trop. ñu ñëw ci li nga xam ne yaakaar naa ne ci seen wàllu liggéey la xiirantoo beeg ŋaayantoo bi kalachante waxante lu ñaaw wala génn ne yow da ngaa mëdde da ngaa bëri ay picc wala da ngaa bëri ay affaires yoo xam ne mu ngi ci yaramu doomu aadama ndax loolu teggine na ngeen di ko dundee te yéen ñëpp ngeen ni ay jullit te yaakaar naa ne sax ngeen bokk ci li ngeen di liggéey. moo tax ma ne la du yoon kenn ku nekk bindoo sa bopp nit ki ni mu mel ba nga koy génn di ko xas ne ko yow yaa ñaaw maa xam nga ne instant boobu xasoo ko moom sunu borom mi ko bind moom ngay xas ndax yàllaa yor xalimaam bi xool la yow ba seppale na mu ko neexee mu bindee la noonu mu neex la wala xëy na mu naqari la xool tamit sa morom na mu ko neexee mu bindee ko noonu kon yow booy xasoo kenn sunu borom ngay xas ndax mooy kii bind doomu aadama kenn bindul boppam. ndax jotul tamit ngeen xoolaat seen toogaay parce que tamit waxante lu ñaaw li mun na ñàkk ci liggéey bi nga xam ne daanaka yéen ay acteur ak ay actrice de développement ngeen ci réew mi. donc du yoon maanaam du yoon ñun suñu jëmu bopp ñuy xasante ak di waxante lu ñaaw nit ki sax war ngaa mën a gis sa morom sax sikk wala mu am lu nekk ci moom nga rafetal ko mu rafet. du dëgg mën ngaa fekk sa morom sa am loo xamante ni rafetul ci moom wante yow boo ko dee wax bu ko maanaam bul ko tudd waxal ko lu rafet ca moom la jekk ca moom ndax loolu mooy nit. vidéo dafay des te ñun nag bàyyiwuñ xel loolu te vidéo yi dafay des ba suñu ay sët dafay des donc loo ci mën a gis da nga ko war a rafetal ndax fi ñu toll nii da nga gis nit ko yorul sa photo yorul sa vidéo di la sosal di la waxal loo xam ne du yow rawatina nag nit bu yoree sa vidéo mën laa teg ko say doom tegal ko say sët naan leen seen maama fi defoon lii wala seen ndaya fi defoon lii te ñun ñëpp loolu yëpp nag ñun jigéen ñi ñoo koy def ñu war a defaraat sunu taxawaay ak sunu toogaay ak sunu nekkin te xam ne fi ñu nekk du foofu niñ jàppee àddina du noonu waaw mën nañoo liggéey nag d'accord waaye mën nañoo yàqante tamit vraiment tax mën nañoo yàqalante loolu du yoon. Mamy Babacar ñu ñëw fekk la sa bërëbu liggéeykaay nga ànd ak discrétion lool ñëpp ràññee la ak yaakaar naa star yeeg célébrité yi ñu ci bëri daanaka yaa leen di jox ay diw wala sax yaa leen di jox seen i takkaay ak li nga xam ne dañ koy def ci seen i corps wala bien-être daanaka sa liggéey mu ànd ak discrétion kenn du la dégg ci ay wax ngay liggéey te terewul yaa ngi ci gañe sa wërsëg yaa ngi ci am sa alal yaa ngi ci tedd lii ngay def ndax doonul benn royukaay boo xam ne ñu bëri ci li ñuy liggéey du ñu def nu mel ni yow. wax nga kenn ku nekk ak lu la jikk xëy na am na ñoo xam ne waxa leen jikk wala wanewu moo leen jikk wala tiitaru moo leen jikk man loolu dama koo rus man rus naa sax nit won ko ne maa la ëppale nangam wallahi al azim rus naa non man rus naa sama xarit sax wala sama mbokk wala ku ma jege ma won leen am naa lii di ko tiitaroo te yow amoo ko maanaam ak kersa lay doon ci man
maanaam lu ma yàlla may yenn saa yi day jur ci man kersa ndax nit ki nga xam ne mi ngi may xoolee bët boobu bëgguma ko may xoolee bëtu yaa ma supérieur wala yaa ma ëppale kon yaakaar naa ne kooku kon du wane ne man am naa li wala mën naa li moonte lépp lu xale yi di yor yaa may dégg macha allah sunu borom dimbali na ma ba ma am ko lépp lu xale di yor rek ci réew mi wala lépp lu xale macha allah sant yàlla wante nag sunu borom xëy na joxul la ko wala wonu la ko pour ngay titaru ak di comprendre man nekkuma foofu vraiment ndax man li ma yor su ma ko séddalee samay mbokk day jeex moo ko tegee rek ci yoon séddalee samay mbokk yi amul yëpp ma wër leen ku ne ma jox ko waa kon li ma yor day jeex kon nag kon fii amu fi bu tax nit est-ce que comprendre di balballu ndax Sénégal yaakaar naa ne waxuma la ñi nga bokkal waaye ñi nga dëkkaale rek boo xoolee sa koñ rek gis fa ñoo xamante nii ne ñii dañoo feebar ñii xiif nañu ñii am nañ problème mu location waaw kay kon yaakaar naa ne fii lu nit daal di am bay balballu amu fi vraiment waaye nag ñun ci discrétion lañu xam te aussi ki la ñu fasee nii vraiment continuer ndaxte moo ñu may li ñu am waaw wax dëgg yàlla maanaam noppi tey liggéey tere wu ñoo am li nit ñi yëpp di am waaw kenn ku nekk nag la jëkk waaye ñun nag wax dëgg yàlla boobu jiguñu vraiment. place yi buñ mënoon xam place yi fan ak fan nga basé wu pour ñi nga xam ne yaakaar naa ne bëgg nañu ci yu baax yi nga xam ne yaa ngi koy jaay. ñoo ngi cité Fadia ci corniche bi ci école maïtique bi ñu ngi jaay nag partout dans le monde fu nit nekk rek ci àdduna bi suñuy produit yàlla dogal na ne ma ngi fay dugg macha allah nit numéro téléphone bi 77 339 98 36 77 140 61 61 boo ci wootee incha allah di nga jot ak ñoo xam dinañ la dalal dinañ la xool dinañ xool sa type de peau incha allah lépp lu ci war rek dinañ la ko defal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ne. moo ci li nga xam ne sa sœur bi nga xam ne mooy Eva Solution yaakaar naa ne génn na àdduna waaye tamit bàyyi na fi lu rafet sénégalais yu bëri benn seede lañ am mooy bëgg sëñ Babacar Sy mooy tamit sopp ay waajuram fonk borom këram fonk njabootam. di ko ñaanal fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee barkeb Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam waaye tamit di wax ne référence la ndax liggéey na ba wàcc waaye tamit kenn mënu ko fay tegal ay vidéo yoo xamante ni ne wax na fi lu ñaaw wala mu def fi lu ñaaw vidéo mi nga gis yi mi ngi dem màkk yii mi ngi nekk di jàng ay alxuraan foo ko fekk la plupart day muur ay cëram sax soo ko génn wax ak nit ñi kon yaakaar naa ne wax dëgg yàlla missionnaire la woon mission moo jeex mu dellu ki sunu borom mi nga xam ne moo ko sàkkoon kon nan ko rafetal te ñaanal ko fa mu nekk yàlla na ko gënal fii mu jóge dara jëy Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam barkeb Serigne Babacar Sy mi nga xamante ne moo nekkoon wasilaam yàlla na dëkkaaleeg moom incha allah.